sogo lela yugago fala gornye ifanani kusamba mre la kebiti fala mame ifanane sogo lela yugago fala gornye ifanani kusamba mre la kebiti fala mame ifanane gumbelen gumbe fihe dany doro yo mami ala ya wate gumbe mude saitane Fala gornye ifanane usamba amre la jibiti fala mamye ifanane dafa am genn gor gu tuddu mbaline kumba don dundu ak ay natangom ñepp am askom bako muy xoslu tol bu ne bayna ci waram taxul mu am askom katan ga yoru mbaline kumba mujju ton ab terwaan wa legui nak doma jox temet waw wuy ma bari wa waar ñaari mom nga joxal mako soxna sa te nga xamni geji da sambar waw bo ma joxul ten rek geji da fa sambar jere jeuf bas ba jam rek jere jeuf ndom jere jeuf way ni rek la deke dara yitteluko ci dundam ludul ak njabotam amon na ñaari soxna awo bi wañeku mu jabot ti borom keur suba suné muy keur keur yi di xintalé lu mu yobbu keuram def len dak may tay ji geej gi dama sambara barki dem bu legi yena ngi gis ngalaw lay fa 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 fu ne mo defa ja ya demone nappi ñepp ben ngor ndoy do nga fa ami jeun te li lama jox bañu malena jaay bañu malena jaay waye li da di soxna fat si le male la ko bayyi darta mer ben conseil do nga la len du jox ne len ma moy la len toge tay ciebu kete la ya waro wax waro mu jeegi yep top ma ca tundu wa ba fe ngir sama jeeg mo lek naaje nak sama client yep def walé nak walé def ñox ni la lay mëna ñoo far nak ma ñu lina li ci ci won koy xalam di ta jaayu dama bayyi jongo ma ca kër ga Thank you.
Marché be bari wax am mbaline indi mbaline am mbaline indi mbaline say fat ci la rek lay jox jeedit moma len gënal fop ndax mom bu dëkk bi naxaré sax mu yëkëti dara jox lako bo amé jëm jox ko ko nopal mbaline ñew nga kay yenni ma ñew na sang Je suis venu à la maison. Li ñaata la baye ku la denk li xaaliss bi juroomi dunne la sama ben chamign bu baax bu nek ci koñ bi momako may jamono ju nakari ji nan la nit di jele juroomi dunne may lako nga nan ma sama chamign la xadi da ngay wax lu raison sama chamign la te nak tek na ci lo xamantene neena ma sa jëkkeer ji soko inde ma boole ko ci limay liggey dina ma ëppalé wala ñu tollolé lolu ban xétu liggey de ah lolou nak dessena ma leer de lolou rek la la wax lolou lama wax mom kay dum fi nek nan damay noppal xam nga numuy def togay amatul xaral ma jël sama dal yi ak sama mbub mi ñu and ca mag yow dem ca mom dama may rek ma togg añ bi tajal ko xale yi ñu dem nañ dem legi ni ya dama may rek ma ta nañ dem legi amatul lo xamne lu ñuy togg la xaral ma sol samay dal jël sama mbub mi ñu dem lolou amul lu ñuy togg Je suis là.
gars yi na ngeen def yaay ciuna way ñoo fi parna la ne la def indi lox bi fali la bay may mako may ciuna may mako ma la ko may way sa way bay bu la ko rek ki may ko rek yow bay ko ma dajé won ak mom nga ñaan mako ma may lo may mako may ko def arna la non li jé gëral ci na ngo amo jom way di sa lim ko def fi tay ji rasu go to te amoko way doxal yow yaay sot yow doxal de fobal def na di mo yow ya ciuna ayya ayya douti mouna doutati mouna tim la hok mar doxal indi nga xawi do sen morom na fi rek ter rek yow xara rek tim way li nga tawal doxal dank rek way doxal mu ka yow bu dama yekati ba pare doxal go fi dara doxal doxal du momam dem mo ngore maam jam baba du ma ko dor fof doti mouna tim ki dan la de doxal mani acca waaw outil tam bi outil ko mu gaaw douti mu na douti mu na li lay waxati wa yow mo ko seitané nga yow karal rek nga fi né yow ya seitané té na fek yow baadu la pélo ba yéne la xam jom nga yow bo rek mëne ñi ko leen jom sa do ma sa do ñi jom ba rek la fi ñu bo rek mëne la fi ñu wut bam yeb na nek sa lek tax demal ak sa dam ye ya xam ci yoon néw ci wa ya nga la yow ñu dem yow yow seen wa kay nga nak xaalif mo lo bala gay mënu ñu la wa yow bala gay modlo mënu ñu la yow lu la tay dem jël isa bu Khadija tout. Soxna Khadi dégo nuyo bi. Khadija tout. Indil ma ma lek dama xif xana ku la nuyu fayo ko war ko meuna jox mu lek bas bol bu mag bi nga ma defal agn bi nak waxal mom sax du la xale nga am lay def
waye yow Khadijatu li lan la Khadijatu yow li lan la may ma sama jam anya boy anya boy anya li am xam ah li moy andi jox la sama dépense amo lo may tégal lul dessutu ciép li kay du agn li du agn dul won xif ba tay sanni na la sa bol sama dépense amul lenn lo may defal luddul tegal ma lo xamni ñambe karol motax ma jox la sama dépense ya bon bokk bon and ak bon dox di wey waye lu way renn lu ne sa loxo lay nañ ay jël so bol lu way renn lu ne sa loxo lay nañ sa sorti ko bu buré gi nan noko waral ngora nga ma yewé yow buma la djigé nga ni sori ma suma la wowe do mo wi lan la légui wax ma li may doy man damay nela way wa lan la bu guddal wax ji wax ma li may doy dama jaxlé buma ñewé teud ci lal bi nga won ma gina nangoto ma jox ma lek nangoto ma jox ma lek ngana ma lo may de yow kay lay laaj lan la lu xew setatal sa bop lolou duy wax ak lu meunti xew war nga ma wax ni ma li mo xew dina bëgg dong mo wax la xew li xew la bëgg xam yow mbalin ko mayo nit nga wala lan nga liñ nan yoonu bax ngi ka jaar fi nga bax nga ne lank yow kay yow nga tekki yoonu tekke ngi ni kay off nga lank ne do tekki gis nga man buma tardé sa morom yi ci koñ bi yépp ma liñ sen alal bi fuñ ko jëlé nga iñané ma soxoré ma mbali yow tay la xamné ko bon nga sa morom yi ni def ba am immobilier yi ci koñ bi dañ ka mën ta def ba tekki buma la laajé lan la ko tontuma mbon gi nga nekké iññane gi ma iññane man lool la xamul foko tek ambalé sa momi ci koñ bi yépp ko gis mu ngi tax émeu bu lu tok yow nga ne fek gis nga li ya tax do jog ci mbali am li yobbu ci kër ga Thank you.
nañ def fi nga wax ñu dem fa légui ni yow guddi na de nañ bayyi bu bëri sa mani nañ dem légui xaar may may ma sopp sama yéne dundu may dog gi xaar fele mom laal nañ ko premier pour wala wala gis nga côté bi li la bëgg liko dalé ci xogn balé ci kan bi ba fi mousse ñu peinture ko ci kaw ba ci suuf na wéx comme nalé mu wéx comme né waaw ni fiar ni kay yow kay mom kay dañ néma yow mom peinture kat yépp ya leen ma kon xana damay laal fi deuxième course ana ta ngay raxalé fi dét wuyuma laal lo ma lé deuxième course rax lo wumal xama luma bëgg nga defal ma peinture tout court père no ni xana mëno peinture père lool dina yéme de peinture tout court bëgguma rax man de dañuma boy ndiago dakk peinture ci dëkk bi mais deug la mais père nak peinture na il faut nga rax paré dogu peinture boy da ngay liggéey wala liggéey da may liggéey kay da ngay liggéey lima bëgg defal ma ko man nga ko peinture wala mëno ko peinture wa légui damay dem ci quincaillerie bi ci pièce la sopp wa après légui man de da so na ñaar ñaar ñu ñu ha legui kon yow kon suba ngi xey suba 8h boy jago na la xaar bi na wa baxna jerejeuf merci beaucoup d'accord boy ok merci boy jago merci dara lo peinture rek la sant ñoy waxu ra fi ngay rax dekk bi yépp tey mbamba la mbalim amna xaaliss da man fim toll fi sax duma fay dëgg fay toll ni rek sama yeneen kër yi ñu ngi fële walaay dem do wax li jeex na sax dekk bi nga xam ne Salam alaykoum. Ma alaykoum salam. Koko xade? Saba. Wala saba. Yang ci waju? Wa ma ngi ci waju. Xade an sa jëkkeur? Sama jëkkeur. Malin kuma. Malin. La bayti. Hey yo malin kuma ka wiki. Ah, sonna bolé. Kan way kan kan jam rek kan kan na ngeen def axel bismillah axel fi bax na ci do axel bax na ngeen def alhamdulillah omar la gëjë gis ndax 2 mois ngi ni
gisuma Omar ci sama kër té dawo fa joggé lo tax ma ñëw délo ko laacc Omar dé da rir rir bo dëkké ci ko bi war nga dégg ñu ni la Omar da rir ndax ñaari wéru yalla ngi fu ne nuko yëw Omar radio bi nga ma fekk may dégglu ni information lay dégglu ndax feñ na fenn wala dé Omar du rirë dina ma jaax ndax dégguma ko fenn fa yow lool ana yeklo woko annoncé ko kay tax may déglu radio buma ko annoncé wul won duma déglu radio di yaay ak sa radio di déglu chaque jour comme man ni may déglu man da sama radio du fay damay déglu journal fu jeex ma capté poste ba ca dess mais musuma ko dégg légui yow lo bëgg wax ki da mo amna loose la ngay laaj wala da nga xam wala lan ñaka xama tax ñoo di la laaj comme nak da nga xam lima lay wax rek dalay doy Omar dafa reer defi de mom war nañ ko xol ba xolal ndax lous na te yow sax xama luma lay bëgg xamal yow saytane nga saytane international yow mom nga ndax ñew nga ci baye Omar Omar nga ki ëpp sañañ bu ma ci amul man mi di baye droit nga ci ëpp rek la ci am ndax ma ngay ben lañ won bu dé ya ngayam ben ngeen won nak nga teggi bol wër Omar ci diggu tundu wi yow buma dé saytane xam nga ndax sa kër duggu ma fi té lén la la bëgg xamal bu fi duggati ci biti may ma sama jambu ma ci biti la la wax man do duggu sama kër di ma ben bañat ben baraj ay bat saytane wa c'est quoi ça ci biti ci nga xam man ngay fekk sama biir kër dima menacer man la sama doom dafa reer gëmoko nga may wax lu la neex Lève-toi.
photo. Bon, ça va. Vous pouvez disposer. Pose. Je dis, vous pouvez disposer. De quoi nous allons devoir poser encore. Nous allons faire quoi? Jeune homme. Ça. Et tu l'amènes à la voiture. Oui, chef. Oui, c'est inspecteur Amar. Nous avons un crime ici à Yombol, auprès de la mosquée, en face de l'école Sidi Djamil. Numéro du villa 407. D'accord, on vous attend. Merci. Soltani bo fi ayan ci jam alhamdullilah sante bu baax barikala bay ndongo aujourd'hui je suis là contrairement que la français nak mom bo ci bëgge du manam sama ñew tay bi wut na lool ak yi won ndax te bi dañu ray nit fi ci bir quartier bi ndax xam nga loolu bi nak mom dama téela teud ndax tay bi ñi salatu lay dem ci es amon fa tuddu xaaruma fa sax añ dañu tudd rek ma dugar auto ji bi motax mi yexi fi heure bi deg na ko ni rek nak ci nit ni man dañ ko jaxal nit ji dal legui reuy nit ak nan dox la yemalé délégué da nga fokk ni drapeau bi dañ ko yewu sa digg keur gi ngir taral ko dawu hein tartaxu ko
xolal ni mu tagatooy ni naro na ko soppi nak waye umpele wone na ñoo joge ci nawet ardoisine wuurul fim ne lool gep tax soppi wu mako nak gis nga ni mi floté ni tim kër gi yow itam non nga war di floté ci quartier bi tim wa gox bi yeb di len saytu sayu monsieur le maire di joxe ay ndimbal ci mairie bi ya fay ñeuk ngir xintele sa quartier bi lepp luma ci jot nak sédo na ko ak ñom waaw bu safan amé yit non nga wara jito fofu way safan du taggo nak de ko mara la fajar la fi jogi dem kiste bi dama tey la teud be ca dess moy bi mbir mi amé kan mo no wo ma jago la ma jago ban papa ma jago be sala ba jago be sa ben waaw parce que yow muna li jimti fi la nek ci kon bi sama dom xam nako xam nga namay def bolé la ak mom ngén and dem li jitté délégué yow ya moy yobou kër mo tiako mënu man mi yow délégué lool bu ñor na am ñoro gu yow jogé ni ba nga ñow def sa marchandise ba mu fess del ma bëgg bu suba
nga ñew jël ci tiari yi difa xey lepp lo am nga jël ko muy yeen ñepp dekk ci kon ci man balé kumba contane na ci yeen gën na leen na japp gën na leen na fonku ndax dekkando li lay jey mo tax hit so am na ci jéwa nga sol tone nga fekk nit mu taxaw nga do kuy ma ca ko mu wax ñu ko diko do yeen nga ko affaire bi dafa am yoro aussi ah man ma wax la ñun ñew mu ca ko ke ñun ñew mu ca ko juro jeng nga di mu do de kan moy mu ca ko no amono ko nek ci li de digeen bi wax ma lu la Mouchako. D'accord, c'est toi qui nous a appelé hier. Nous. Tu veux coucher à la police aujourd'hui, quoi? Non. Attends, commissaire. Man xam lu tax yow nga wo ma nga ñu fi nga wax ma ci ko ma est ce yow du lu encore ci ma sante bi la la ya do ci ko savoir simplement ma ci ko na ma ci ko bessan mo tax da nga wo da du man ma ci ko bessan la tu C'est lui? Oui, moi, je ne sais pas. Machako, je ne sais pas. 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 Où est votre carte d'identité nationale? Je ne sais pas. Police, je ne sais pas. So dem nga wax commissaire ma dina leer de ma suma newe dina wax commissaire nako man dayul de demi a 10h30 tu nous rejoindre à la police commissaire mo wax la yaay mo ngi dem waye du man rek de ñun ñep ñun ñoko sédé fi ñun ñoko wo fi téléphone xana da nga wax suma jigen bi encore suma dekk ndol mom day ko féké Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngor ndoy. Ndoy. Bismillah. Ak geud la gis. Yagna. Mol. Waye bis bu sepp xel mi jogul ci yow. Ci bir ndax Olaf Ndjay neena fan bax daan ta. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
ba yalla def nga lekhliku bul faté mu ko dem doy nga deug mom doy na ngeen def nak yam rek alhamdullilah nako soxna ci nak geej gi mba geej na sambara gis nga ñun de ñoo ngi ci ba legi alhamdullilah sant yalla rek alhamdullilah fiñu bay wonde ba legi mom ñoo ngi alhamdullilah yalla mo suñu digge yalla bax na yalla bax ni nak mom dama ni won na fi jaar jox la ko ndax yow mag yow demb la won tay so do kon bu deme ba jamono soppe da ngay xol ñettax jamono soppe ñu mëng leen japp na ci yéne jërëjëf jërëjëf balé wo di mo faté wo demb ñu ngi lay sant di la gëreum ma sha Allah jërëjëf way balé na ngay def nak alhamdullilah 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 yom rek barikallah contane na lol nak ñoo gëna contane nga xamanteni rek gis na la ko ci lu wër dila jaajeufal bu wër ci lu wër comme jot bari wut mo taxone mané na fi jaar jërëjëf do jërëjëf jërëjëf ma ñew ag keur de inshallah wa togal bal ma ag keur de xamna jeen yaangi fi amna soxla ci ko amu defal la ay jërëjëf jërëjëf ngor contane na lol nak contane na lol jërëjëf jërëjëf ngor jërëjëf jërëjëf baxna jërëjëf way ñu ngi ag keur ge jërëjëf alhamdullilah mom mom mi moy sama sefeu ah wa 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 ok yu def non aw fi geul nak inshallah fi geul dina fi ñew ak content na lol content na jërëjëf jox ay gënëm yoy yëpp balen kumbo balen kumbo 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 ya ko ko jëf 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 balen kumbo balen kumbo balen kumbo ya ko ko jëf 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 Bimbaline Kumba joge geej ngir delu keureum khat khat am ndamaram kep mu mujju ñak bakanam njabot gi mag and ak sen yaay donu khalis bimu fi bawon ak keur yeb gumbe landan fawé jomonay mam yawon legi mag nañu fataliku war nañu damay giroom ma jindi sugal giroom la xam sugal la jël giroom nga aye noto nyango nyango ay fi dama salte sa sa salte sa amna la ni yow ni dem te ko may reccu dilo ba dilo amna sugar amna sugar amna juro len dem dilo ba ak juro bu ko sugo bi ngi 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 ngi
Mais tu n'as pas fait le but. Ah, je n'ai pas fait le but. Bon. Yeah, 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 y
Yo,
En fin de cours avec la terminale S2B, je lui ai posé là-bas deux questions. Je n'ai pas eu de réponse. Et d'ailleurs, même les questions, c'était tellement terre à terre. Je n'ai pas eu de réponse. Mes questions, c'était à savoir si vous connaissez la limite quand x tend de plus infini, 3x au carré sur 10. Si j'aimerais bien savoir pour vous donner la réponse. Monsieur, fais gaffe là. Non. Ça doit changer. Fatine. Comment le mal à fond? As, tais-toi. T'as rien foutu ça. On va manger au préparer des viandes. Suñu class ñepp naan ma yow ku nekk dof bu ne ya ko indi allo sama tante yowu da ko yek yowu ko ah man ñang ko jaaxal na tax ba nga ñew waxo ko ko ma bay bu ñew fi nak nak ko wala mu ko ni bar sax ñu titel leen kay ñu leen titel yow waaw yow waxo do ci waay yow nekk nga dekk la nekk mu nekk na dekk la dek fo ndek eh binte mo jox tele binte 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 wa jox tele cher re o binte mo jox tele ko agne fatul ah ko fatul ah tu mo jox mo jox tiep mo jox tiep ci fatul ala sile ah jox tiep ta sa agne bi nek ni ak la ci bis ban ci bis eh wala garaw baye ba ci karam mo ndego no lok mo ndego no lok mo ndego no yen ñaar na ngeen jaragal waat de waaw e gi dem ding la ñu ngi ngi ko waaw ñu jaragal la
Tu def ni Allah wala nako la ngay def da Man Babacar la DMX Ah DMX la ha Dama ka de na nitada na Ci nga so Mom bi yon dafa yag gis sax Yon da yag gay Yen ben la xama Yen Non yow Babacar rek nga gëm yow Eh yow ñangu mi ngay daw jar na laj mo rom rek mo daw mo dakk ajum ay ñangé lan la ki mu dakk ko moy muy daw mo mo wara dakk mi muy winti ko yow su waxtan yepp yak la so gon wax ay ñam fetu Yaman Mak fi doxat de kon kan mo fi wara meuna doxot wal ko fi doxot de ki kan la ya fi doxat kan mo fi doxot kan mo fi doxal la wax la ko di yow de man ma fi doxot e sa way na way af to way way sori yu melni wala doxal jota ay boy to baye ngay sonna bari fi da fa re ba da ngay jamm ay len jamm da fa re ba dox xam nga fi nga jëm ñi wacc ñepp kër ma xu taax la ñu jëm yow mi wacc ta xam fi nga jëm kay ma tekta la la ciel arrêt bay fa ba nga woko ci numéro bi 77 666 87 95 77 040 79 71 coup may wu rek kin ci gi jëm ka nek ci bi ma nek arrêt bay fa wala mako dara ali am xam nga dagay jaay sama numéro de téléphone 666 87 95 gëm na 040 3911 Yungado fala gornye fanane kusamba amre like bitit fala mamye fanane kusagole la yungado fala gornye fanane kusamba amre
sox sen gudal la war wel ñi di wi jaggi jaasi ñi di yoray satala Kola gor nye ifanane Usamba amre la yudite Kola mam nye ifanane Usago nye la yudite Kola gor nye ifanane Bela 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 wache nye tu wo Woyo tenga jang woy Sap jiu mani la baye kwa Nama jaro nye seo liyo kapi ta Hey Sita, Mama, Mama, paro, hey Kai, no paro lah nara. Mama, lada lah, boy mana? Man boy. Ii, boy ada anu? Anta man? Ada kan cuma nak tanya. Ah, paro lah nara. Mama paro, dah mana kifon? Kalau kayak itu, yo kan ada kan? Kau nak pergi jang, mereka nak cuba. Kau faham kau mulut. Eh, apa? Boleh, mak bilang, tuh nak salam. Ini kamu jangan kamu dah, kena lagi mula sokan. Kamu kalau tak sedut, kita kena turun. Mak bilang, sah, sah. Yang itu, ekor boy. Oh, gunyu, dia orang insert. Mana mahu kita kau yang? Lelek lah beg, cuma lah beg. Ma bëgg ñu live boy man la ko i ma xam nga la la ta jaay dégg na sa ko fa dégg na élève yëpp yam lay la sa waye man duxanam te indi wuma ci école bi jang dem ñibi ci ñu kër sama kay ak sama bigé doyna ma man na ko ma def lo ko waxat ñak fay da koy fa def lo la man doxal na kenn yow parce la doxal yow dubali ma man sama gelar lah. Baik fan. Baik fan. Mak amma gelar. Mak amma gelar. Mak jangan tuan amma gelar. Kamu apa gelar? Kamu gelar. Kamu apa gelar? Kamu apa gelar? Saya mau segel. Wah. Wah. I love you. Wah. Oh no. Yeah.
jimblal ba legui tayo fa yalla genné wat ci kër gi sen bay do bay ni xamal xalé dañu mëna fon fon ngoy gis nga xass bari la bay jere jëf sama xol bu tangul ma légui mo légui set kap ndal jere jëf content na je suis l'honneur content na dama len yalla defal jam amin yow mom sa bay wax na ma ci sédé yu rafet ci yow waw ndax yow ci ngeewal gi no bok waw jang nak ci le waye ci ngeewal gi nga jere jëf yalla yalla gundal fan ma ngi dem teñu su ma di Thank you.
Yado. Naam. Lekan mañu tejon genn gannaaw bi mu defé fukki at ak ñaar ci kasso bi ndax ak tuuma ñew na gox bi soppeku ci ay geutam mu mujju doon kenen yow yow dama wul sama ay ma nokku lu tuti lo ci sama poj bi tuti hein ouf rek mel ni lire
di farantu rek man nek ma ci yoy mo gënal ba defé ful la dañuy tay portable di wuy way li def ci ba heure bi ma yow la won xat ci la transport transport désormais da ko baye ci suuf ci jall waaw té jogo papa sama baal lo xam nga yaangi tar sama gënt ñaari fan yi ñaari fan sax la ko mëna wax parce que altina ak alhamis ah
maye lool mom graw na di bu big bi nak mo rawati bu ci nek la la guddii altine guddii akamis ba gentup jamm la loloma jaaxal du gentup jamm ñangu mi mom lay gent mu daw la xasu ben way nan ko papa waji nak dafa manci nakala ko la xasu nako papa waji ro ci paka nako rosat jam lu de yene e sunu dara wa nay ana sen koñ bi fi am ko fi gentu suñu koñ bi amna kuma fi don deg nak xam nga luñuy def togay amako nañu jema jog rek dem ci fi ngay lu kay lay la Zara nagal indale mo suma musor wo tagam ci bitik bi ci souf def xaliss te pam xam nga ñi jël tok doy legi mag nañu fatali ko war nañu Ambulance, tu es déjà en train de faire.
moy gentu guma jaaxal bu muy gent ñaari gudd yo xamantene tital nama jaaxal nama lool mané won na ñew fi pour leerlu ba xam ndax jamm la wala lan la xol loxol turwi nayel njaay gentu ñaari gudd amna wala amul amna kay bir gi bari na dérèt lool dé bop sa bop waaw ki gent ci dérèt gent gi di feñal kan la Je suis là. Wone ke turu ngay woyé tudul non dé hein turu sel lañ koy woyé mo ñaarël sahaba yéne tib sidna omar la tud xamako won dé wax yaago ah dara ju bari jojé dé takal la dé hein lolu moy firndel ni gonagi won na wér wér waaw dé sa dina wér dina wér dé alhamdullah mo nan ko ko jégé ci dérèt mo ko def wa alaaj nan lañ def ba xalé bi wér ah way nak du man ma koy fat parce que ay su nga fekk reen mom borom bi beut ay rañ amna sama benn pa bu nek basul bo deme laccel alhaji yahya ndong ca basul bo xone alhaji ndiaye ma bolak yow rek sa fa sa aajo dana faj wa yaay bo ko nek bu ngeen ko jappale dina wer de dina wer ko jappale dina wer de ni ni kay yo alhaji nga na xale bi dina wer wa yaay bo ah gonagi beug na sukor lol de moy boy dundam la ko ay de deug la parce que ay rawanam ñok koy laaj deug la waaw c'est ça waaw tire jafa tire jaf tire jet ko sa señ bi aha ana nga lol tour bi wala kan fa nga neewon tang na lol xator na lol yi nek ko doy tonde na ngay doy santal yalla mo ko doy ah wonde gelaw li la fa topé nak dina war gelaw li la fa topé dé ah wala tax bo démé sa kër bo xé sa raxal ñet ndab la ah si gindi gal sa doom di fatwa gagu waaw ma sa gënaw dé ah wala tax ah ndab la xé ko faté dé ko faté c'est ça yéni wasana de boy de nga and ak ki sama yaay ji andalo mom ñeu ba ci alaaji gor gi xam dox da len sa frappe sen jere jafa yéne do sa jere jafa ma ngi ñëw ak tay jere ngeen ni ma wakal ah ya ba ma ko won de ah ma ko won nak jere jafa so ya gis nga wa gi lu mu wax lepp deug la ni sama dugum kasso ci Omar mi la joge ni mu joge ci Omar alhamdulillah Omar le Omar la gëj gis ndax 2 mois ngi ni
ñu sama Omar ci sama kër té daawu fa joggé lo tax ma ñëw délo ko laaj Omar bé da rir rir bo dikké ci ko bi war nga dégg ñu ni la Omar da rir ndax ñaari wéru yalla ngi fu ne nuko yëwut Omar radio bi nga ma fekk may dégglu ni information lay dégglu ndax feñ na fenn wala dé Omar du rirer dina ma jaax ndax dégguma ko fenn fa yow lool ana yek la woko ano se ko kay tax may deglu radio buma ko ano se wul won duma deglu radio di yaay ak sa radio di deglu chaque jour comme man ni may deglu man da sama radio du fay damay deglu journal fu jeex ma capté poste ba ca dess mais musuma ko deg legi yow lo bëgg wax ki de mom amna loose la ngay laaj wala da nga xam wala lan ñaka xama tax ñoo de la laaj comme nak da nga xam lima lay wax rek dalay doy Omar dafa rir ya fi demo war nañ ko xol ba xolal ndax lous na te yow sax xamaluma lay bëgg xamal yow saytane nga saytane international yow mom nga ndax ñew nga ci baye Omar Omar nga ki ëpp sañ bu ma ci amul man mi di baye droit nga ci ëpp rek la ci am ndax ma ngay ben lañ won bu dé ya ngay am ben ngeen won nak nga teggi bol wër Omar ci diggu tundu wi yow bu ma dé saytane xam nga ndax sa kër bi ruguma fi lenn la la bëgg xamal bu fi duggu ci biti may ma sama jamm man ci biti la la wax man do duggu sama kër di ma ben bañat ben baraj ay baat gis nga bolé lool du waxu fi ni dem ba kër bi Dapa milanka be khulwa marogo yal hakando hibil lengunjan chumaling betu fitik bogdo hasam same dayeram no magola gelwari bogdino katuna hakenyo welaya
Lo def ni yow Omar waaw Omar Omar yow yaa kan da xawal mo fay ci yow mo wax la man may kan yow yaa kan ñaat yoon la la wo wo nga ma ñetti yoon yow yaa kan dama ñam sama yéne da ko doon melaw yaa ngi doon yew say yéne sori na Omar du doy na ma sax li moy la ñu dogal paré ko ci yow bu ma paré na la wax ni dogal dogal bayima damay def sama yoon dogal ma dakk ñi dess bayima ramu ma bay fi dogal ma paré ci yow paré bu ma ci yow mëno yow mëno yow yak muy dur sel ni rek lan la am sama yaay bu ma paré na la wax ni dogal dogal bayima damay def sama yoon dogal ma dakk ñi dess bayima ramu ma bay yow yaay kan yanko yow tuddo njanko amal nga tudd Omar amal nga tudd sa papa mu ngi tuddo Malik sa yaay tuddo Oumoussa dede man nayal moy sama nayal mi juru la da la yor ci bir keur ngi rek ndax ñun ñett ñi ñoo doon ay xarit sa yaay doon bu baax doon suñu xarit Omar gis nga kër gi nekk fee ci angal bi muy kë étage bu rafet bi ne fii kër ngeen as kañ gis nga as moom ak yaado yenn bokk benn pa nga seen ak jugóor yooyu daam daam bokk leen dara ngeen bokk yow ñi la nga bokk gis nga alal boobu moom ak kër boobu ak la muy rafet yépp mën naa ne ci yow mii la jógee mu jógee ci moom lii ma lay wax nii damay bañ rek nga déggee ko ci mbedd bi moo tax ma jëlee ko ndax lépp
ci sama kanam la. Ndax sa papa bis ba mu defee sacrifice si la ñu am alal bi yi ñuy pas pasé nii. Man lépp yow yegg wax lii ma la wax nii nag damay bañ dëgg déggee ko tuddee nag am na lu ma bëgg dama bëgg bu jàpp dara lépp nga bàyyi bàyyi kenn du leen ko bàyyi mukk ci àddina gis nga kaw Omar bii dama koy topp jusqu'au bout bañuma ci dara nag lu mu laaj rek dinaa ko ci def ba fu mbaxane doonee benn nag lii moom bu ma ko bàyyi mukk mu sedd maa la wax nii fan yi nga gënoon ceenoo nit ECA yi. Wan commencé waat na. Ah man damay dem Dakar dama xaaj. Xaaj ban. Yow xaaj bi moo ko doon dem. Wala wuy ma. Waaw. May ma may egg yi deux séries. Deux. Mais deux séries moo ma dese nii nii. Waaw yow xam nga ban heure jot nii. Mais may egg deux séries rek man laa dem Dakar sax déposé waat. Waaw yow. Ah waxuma loolu ma. Li nga waxoon nag. Ci lan. Oko kër yi. Osu toll. Waaw loolu. Loolu ci man. Maa waxoon dañuy génn kër gi trois kër pare. Trois. Am na trois kër yu pare d' ailleurs sax Cheikh Fall mi ngi may woo naan maa lal yi ma ko commandé woon pour meuble yooyu. Waaw pare na yaa ngi dégg. Waaw mais nii nii man maa defandi nii bul fàtte paa bi daana wax naan. Boo amee fukk fësalal benn bi ndax nii. wax na dëgg pàcc dafa gaa. waaw kay man loolu laay sóoraat à chaque instant moo tax ma ndëse li bagages yi nii nii. waaw cimpal yow maay sa man. loolu joxe ci yow dara nga. waaw waxal ma. ah yow laay wër. waaw waxal ma. man damaa nangu daal. ci sa tur. waaw ci kon de si. comprendre nga. waaw comprendre nga. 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 comprendre ay nangu ma. ah waa paa dëgg nga paa sa tagaas bi bàyyi nangu da nga yor xar gi fi. ah d' accord mooy kër gi am xar yi. voilà d' accord loolu nga dégg waaw. ah boo mënsu papa. oui mënsu papa. ça va bien. alhamdulilah waaw. mais moo ko mënsu. ñu laaj la. convocation. convocation pour la. nga xaw ma daay ma jox ma rek. yow ñu fii di xam nga laaj. nga xaw ma franchement. non mais da nga waroon a laajte convocation pour lan am ki ko indi. mais man damaa ñun rek ça man damaa ñun ndaw rek la. mais da nga waroon a laajte pour lan la laa wax. pourquoi ma koy laajte. eh est ce que xam nga ne bala ngaa dugg tur bi di wax convocation. mais yow yaay kan. et ki ma connais pas man. comme la waaye ki ma connais pas. et ki est ce que xam na ma bay yëkkati tombe ci sama kanam. grand frère dafa ndànk rek nga laaj ko lan wax la ba rek waaye nii. yow zone bu ko nekk. damaa ñun rek ndaw rek la am naa droit ñëw wax la sama donné. non def naa ko ñoom ñu mais yow yow da nga réew. yaa ma gën a réew. mais da nga réew. waaw jàllale sa jàmm. yow da nga réew. yow su ma ci fekk woon dara naa la dumee. bàyyi waa Fane bi ni ma dumee. yaa réew. Damien yow laay waxal yow lan la. mais ki kan moo ko may audace mu indi convocation sama kanam. di am lu muy di am lu muy écart. mais war a baax ñu rek. waaw yow Damien déglu ma wax laa. waaw def naa ko ma yóbbu. waaw jeex na jeex. et assez may na. Damé bu ngeen di la convocation lu tax ba doo ko jël. dem kaa war a jël. muy ji ba pare. demal ñu ne rek man ñu mujj ma yuuxu. man ndaw rek la. waaye war naa ko ba pare. mujj ma yuuxu quoi man ndaw. mais bon dafa réew. yow mii yaa réew. yow mii ndaw di yónnee këyitam pour nga jël ko. nga lànk ne doo ko jël. faral. faral bu ma xool. police bàyyi kenn newu ko ndayu kenn newu ko buñ la wooyee da ngaa war a wuy ji. salaamaaleykum. daam yow laa soxla woon. deux minutes rek. lan la. hôpital laa jëm. waaw léegi nag. ñu xamal ma ne da ngaa ëmb. léegi kan moo la ëmb. nga maa laa bébé na yow tamit yaa ma ëmb. jërëjëf.
Aïda! Fatine! Aïda! Fatine! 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 Khalidia demb dam sa dom fi la togon lat nañu ko neena xamul ci mbiri dara bëgg na nak nga leeral ma xam nga bolé kan xamna bolé kan te dina fi fukki at ak ñaar ta neena yeen yeena ko tek lol ñam yeen xam nga mbalim kumba xana do so jëkër ah kay alors Balim Kumba m'a sacrifié Omar. Ñaari wër gannaaw lolu bolé kan ñeu fa di sét Omar. Balim Kumba troxal ko daxako ni ab xaj gudiga. Balim Kumba ci bopam dem fa di ray bolé kan. Mais heureusement sëram la ray. Malik mom mënuñ ko waxal lu nekk mom dess ray. Ray mom defu ko. Ci la peur. Bu mbayn ray lu ko ray. Ya voilà. Ya père. Hey, my père. Lep diam lep erasa lep mot ñen kan mo leen jox autorisation ngeen dugg sama kër ta tagoo leen def leen dara yo père xam nga père ba so do do leen xam nga ne baax luñu waxante won ñewal jonna tay ñewal moy lan mais bu ngeen di jël ci da ngeen di jëkki jëk rek dugg sama kër xam nga lima leen def lo ak li ngeen def dafa bok père ray nga ñu santone ray leen def mais ngeen ray kima leen ray lo yeen yeen père bu dugg ci yoy yo dag ñu sant ray ray nan dafa lu nga def mais ngeen ray kima len ray lo ki ngeen ray ak kima len ray lo dafa bok mais ba ci lan ray nan mais ngeen ray kima len ray lo ngeen ray kima len ray lo ngeen ay ko ngeen yo père xam nga lan lay père xolal yo père xam nga na fessu ni place la ah yola defu ñuko muy dara rien oui ma même lu dara mo ñu na le front dañ lay kill dem tebi damay dox ak yeen di waxtaan ak yeen rek ngeen nek fi xam nga wala ngeen waxu ñu normal bay ki yo la ah lolu yaakar na ni leer na sa dof dam dopé wuñu ko luddul jigen ju wérul bu ma wax ba mu avorté ak itam alal ji mu tedd ta momuko dam ndax mbay moy bayam
malen juro ko xam nga ñan ñom mom aladi il paraît as moko mom yado ak omar xamako yu omar da ngay fan oui Je ne sais pas si je suis là. Dag sa baram la nga tay nit xamne man am am gogou man soxlo mako doyna sacrifice man na neka daf mako jaralul jaralulako mum makoy jarale waye man jaral namako yow mën nga baña joxe sa loxo wala nga joxe sa nopp wala sa tank lool yi mën na baña am te nga def ko ci naka ci naka yow Omar mi ci kër gi te ndayam dudd do ko joxe xam nga Omar té bo man né té Omar man boy yow ya xamadi yow ya bon yow est ce ya nga xalat yow nit nga ah bu ma am lolou lumay sét bo ma waxaté lolou mat way yow nday Omar lum la ci tay li nga koy fay ah ba ngay joggé ci dëkk ba di sey ci ci kër gi sa tanki boko xarba te xamantene pièce juroomi deureum sa xajna ci tay amo loy fayé ndayu Omar lu nan da ngay sacrifier doom yow ya jigéen ju bon yow ya yes do nitu dara bo ma waxaté lu ni mel rek ma way xamal ya yes ci doru sax bado lo bu reeg yow dagi nak fayde boy beug de man am am taxul may may jeul sama ngor man saniko nele ci all ba gen sacrifier Omar ta xam lo kuy Omar Omar momu nak moy ñanku oui sama nday ñanko lo maintenant il est guéri oui sama yaqku nañ madame mademoiselle monsieur l'oignon est ouvert Madame, mademoiselle, monsieur, nous sommes tous ici réunis sur un cas très sérieux. Le cas de Mbaline Koumba. Et plus particulièrement, son fils aîné, Bini Wax Dame Ndiaye. Dame Ndiaye est accusée de coups et blessures et de tentatives de meurtre à l'égard d'une fille qui s'appelle Fatkine. Donc, benen ka bi nga xamné mom nañu accusé ki nga xamné modi Dame Ndiaye. Muy lu ñuy wax détournement d'héritage alal du fi papa am bayi won bu ñu wax bolé bu ñuy wax Mbaline Koumba
ay rakam am problème ak mom ci alal djodju tay fi nak ci tribunal fassina no até ñaari ka yoy bi ci djek muy door yi nga xamné dam jaay door naka ki nga xamné modi fatkine ba fatkine jele ci avortement ak alal gi nga xamné ay rakam nung ko kay tumal né bokku nu wëjur wu goor lol lañu fassiyene tay fi ci tribunal até ñaari ka yoy pour mëna situer ki nga xamné modi dam jaay est-ce que lolou nu kay diñ lepp mom la wala du mom soxla nan la ci bar bi nu sex ak yow ay laaj ak tont ci accusation yi nga xamne tek nan ko sa kaw dab jaay et demander à la bar yow fo juddo yima la juddo ban ane 1988 la juddo sa papa touram nan la Malin Kouma sa yay Khadija est ce xamul la yon topé dedet xamulo dedet yon daf la topé né amna xalé bu jigen bu ñu wax fatkine dank door ba mu jël ci avortement Bon, man dorou moko. Wallahi dorou moko. Dorou. Man je reconnais que mako bousculé. Mako bu wax quoi? Mais nama bal. Man dal nama bal bu wax bi. Mais dorou moko. Wallahi dorou moko. Dagge. Benen bi ci dess ñi nga bokal bay. Nenañ reconnaître né sen pap moy ndur. Ba alal di nga yor di ka passer passeré. Nefulen nu indi le fi ci yoon pour kenn ku nek li nga am ci alal jojju nu jox lako nu lay laaj ndax accusation yoy fondé na wala fondé wu man Malin Kouma rek la xam comme sama papa man bima nekké xalé ba légui Malin Kouma la xam man moy sama papa mom nga papa waaw man mom dess la xam do ñaar ñu bëy na ko wala ni jël ak yow xol tax yoon yenta lay tek ci bu fekkete ni yow ya jël jëf ci nga def patine ak ala di nga xamne say doom yi baay bu fekkene dañu am deug ndax bi da kër ci ala do wala do ci ala do lool la ko xol tax yoon bu bopam nan la koy xat avocat de la défense bi nga jël bi ki nga xamné mo représenté parti civil bi ngi fi le procureur d'état aussi bi ngi fi monsieur le procureur la moy saxalat ci accusation yi nga xamné tek nañ ko ci ndor ki nga xamné moy dame Diaye j'ai une question à poser à l'accusé monsieur le président si vous le permettez oui je vous le permets Dame Ndiaye, yow bi la victime bi xalé bi ñowé sa kër pour laaj la wala pour wax la né ya ko ëmbël lan nga def dama ko bëgg waaw dama ko bëgg dafa daanu dafa daanu ci suuf dama ko bëgg mu daanu wala daanu dama ko bëgg mu daanu waaw mais dama ko wax mo lool fi mu daanu lo gis ci kaw dérèt fo gis dérèt ci kaw Je n'ai plus de questions, monsieur le président. Merci, monsieur le procureur. Donc, Dame Ndiaye, nenga yak buma te biñ ko buma xey gis nga direct ci serum. Kon nga bëgg wax tayu lok. Donc, je fais appel à la partie civile. Bu nu amé ay questions yu nu poser ki nga xamné mom moy Dame Ndiaye. Ci concernant fatkine mi nga xamné
accusé de tentative de meurtre. Vous avez amené des questions que vous avez posées. La parole est à vous, la partie civile. Merci, Monsieur le Président. Wow, Dame Ndiaye, yow faut que nous laaj la, faut que nous poser la question parce que li nga fi wax man déguma ci dara. Yow nga ni kagn nga xamanté Fat Kine Ndiaye? Fat Kine gën nañ daana 5 ans. Kon xamanté nga mom bu baax. Waaw. Kon leer na la xam nga ni yow ya ko ëmbël. Objection. Objection retenue. Kon déjà xam nga ni kon yow li nga def ya ko tay. Parce que yow mënon yeen ñaar nek ngeen and géré nga bëgg ko bu bëgg la ngeen bëggante ngeen sékk ba paré nga wëlbatiku mu wëlbatiku nek en état ñeu wax la ko nga énervé ba bu max ko nga ni tayu loko yow da nga bëggon biir bi yaqku yow biir bi yaqku nga doon wut ha waxal mu nekkul lolu dé mais bu dul lolu lan la bon da instant bi instant mom instant bi muy ñew dafa fekk ñu indir ma ben convocation j'ai été trop énervé motax bi mu ñewé wax ma lolu man tamit mënatuma contrôler sama énerve après lolu motax mu bon ko mais nama bal quoi dama bal rek non lolu mënuma ko dégg dal c'est parce que béw nga parce que yow nima dima la gissé né ak ni nga doxalé dafa melni da nga toll ya nga yex sa bop mais fi deug la dinañ la tek ci yoon yow monsieur le président amat ma leneen lu may question merci madame à l'avocat de la défense de venir prendre la parole merci monsieur le président suma dégué partie civile bi dame Yaak Fat Kine and ngeen pendant 5 ans et durant ces 5 ans fu nek dem ñan sumay dégg ëmb bi da nga ja responsabilité waaw wa mais monsieur le président yéne nan ngay andé digël pa da sé ba ñen dé ko fa nga ko jël ma responsabilité da ko am ñu bëre né dama fay jéma la mais lo am sens mais quand même dans le sens Monsieur le Président, gis nga mbir bi Fat Kine lan réglé wul dama xamni sama client amna xaliss bu ko soutenir la wax lolu moy la question Monsieur le Président amatuma dara lu may poser Monsieur le Président merci Monsieur l'avocat de la défense Maître Mbodj donc je vais donner la parole au procureur Moussa Niki ces derniers version sur les faits qui ont été constatés ici. Monsieur le Président, je vous remercie, membre du tribunal. Monsieur le Président, l'accusé ici présent qui a été attrait à la barre a été attrait pour des chefs d'accusation. Le premier chef étant coups et blessures sur la victime. Le second chef d'accusation, vous l'avez dit tout à l'heure, concerne une tentative d'extorsion ou de détournement de biens familiaux. Je vais m'appesantir, Monsieur le Président, surtout sur le premier chef d'accusation, qui est celui de coups et blessures, ayant entraîné l'avortement de la victime. Monsieur le Président, Dame Ndiaye, ici présent, a volontairement poussé et brusquement poussé la victime Fatou Ndiaye au point que cette dernière est tombée par terre. Cette chute a entraîné la perte du fœtus de 3 mois. En ce moment, les dommages causés par cette violence inouïe, du jamais vu, cette violence animale de la part de l'accusé Dame Ndiaye, en ce moment,
Ndeye Fatou Ndiaye, la victime, est dans le coma. Elle n'a pas pu assister à l'audience. Monsieur le Président, cet acte ignoble, inhumain de Dame Ndiaye démontre son sadisme, démontre qu'il n'a voulu aucunement se porter responsable, reconnaître sa responsabilité par lâcheté. Il n'a voulu reconnaître sa responsabilité de la grossesse, la paternité de la grossesse. Raison pour laquelle il en a voulu à Fatou Ndiaye, qui est venu lui dire que tu es le père de l'enfant que je porte. Monsieur le Président, pour finir mon plaidoirie, je vous prierai de reconnaître Dame Ndiaye, l'accusée, coupable des faits qui lui sont reprochés, des faits qui sont coups et blessures volontaires, de le maintenir dans les liens de la détention et de le condamner à 4 ans d'emprisonnement ferme. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Procureur. Donc, buñ déclo ñi nga xamné ñoy avocat yi muy avocat de la défense ak la partie civile, y compris le procureur de la République. Donc, le tribunal va suspendre l'audience et donner une date ultérieure pour fixer un sort sur le nommé Dame Ndiaye. Concernant les accusations qui ont été portées à son égard. Et pour l'autre accusation, un autre jour sera retenu s'il plaît à l'audience est levée. Tribunal wawat na Dame Ndiaye topé ko jigenu wérul gi mu bama xon ak alal ji mu jëlon ta momuko ñu mujj ko daan mu teud ñaari ati kasso. Dame Guen don ku torox yaayam bi mu fi bawon genn aduna ci ginnaw Omar donu alal ci mok ay rakam Dame Ndiaye don ab ndoxondem.
doom ci man ma waxon dañu genn kër gi trois kër paré trois amna trois kër yu paré d'ailleurs sax Cheikh Fall mi ngi may wo naan man lan yima ko commandé won pour meuble yoy paré na